أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon indiwaat leneen fas yéene ko waxtaanee incha allah tey nag ñu indi jéem a góorgóorlu di jéem a fàggu jéem a wut métier di jéem a liggéey di jéem a wut loo am di jéem a wut loo dundee di jéem a wut lu sa njaboot di dundee yeneen bi sallallahu wala boog alquran dafa wax ne fa ida qudiyati salatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillahi wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun lu tax ñu indi aaya boobu mooy borom bi lan moo tax mu ni nit ñi bu ngeen jullee ba pare tasaaroo leen bu ngeen jullee ba pare tasaaroo leen bu leen toog ci jàkka ja nekk fa dëkk fa déedéet waaye jug leen nag ngeen wuti loo xam ne moom ngeen di dundee ndax nit nag pour jaamu yàlla mat dëgg dafay am loo xam ne moom lay suturloo lu ko may rek dinañ la xeeb di nga jëf-jëf joo xam ne dina tax ñu xeeb la moo xam da nga koy sàcc moo xam da nga koy triande moo xam noo ko mën a defee waaye di nga def lu tax ñu di la xeeb kon nit dafa wër di góorgóorlu di jéem a wut loo am ñun nag dañ koy yombal léegi dañ naan xaalis dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey loolu waxi tappalekat la xaalis dañ koy liggéey nit boo bëggee tedd da ngay liggéey boo liggéeyee wolof day wax ne ñàkk jariñu kon nag ñun ñëpp war nañoo góorgóorlu di jéem a wut lu ñu am borom bi subhanahu wa taala waxaat ci alquran ba léegi ni man maa leen jàppandilal ci kaw suuf ngeen mën a nekk ci kaw suuf mën a dëkk ci kaw suuf mën a wut ci kaw suuf li ngeen di dundee man ngeen a bay ci suuf si ci biir suuf si am ngeen fi or ci biir suuf si am ngeen fi leneen ak leneen ay phosphate yeeg pétrole yeeg gaz yeeg lu nekk na ci biir suuf borom bi nee na ma jël na suuf nag tàggatal leen ko mu nekk seeni mbir yéen yoo xam ne mën ngeen caa dund waaye tamit mën ngeen caa góorgóorloo pour wut ca loo xam ne dina leen mën a dimbalo ngeen mën caa suturloo ba pare nag ma def leen ngeen fay dëkk mu ne nag waaye yéen ñi gën a néew ci yéen nag ñooy ñi nga xam ne ñoo may sant borom bi waxaat ni ma jël bëccëg bi def ko mu nekk seen wutuwaayu dund boo nelawee bu bët set xëyal nga dem wuti ji nag loo am xëyal nga dem wuti ji loo dundee xëyal nga dem wuti ji lu sa njaboot dundee wa ja'alna an-nahaara ma'asha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waat naa ko ci yàlla ni kenn ci yéen jóg dem wut ak buumam wut aw sémmiñam wala jaaseem wala xeppam wala lu mu mën a wët dugg ci àll bi dem wuti am mat daal di taxan ñëw jaay ko dundee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waat naa ci yàlla ni loolu moo gën nga ñëw ci nit di ko laaj moo xam ba nga ko laajee jox na la moo xam joxu la nit daal da ngay am jom di jéem a góorlu di jéem a wuti la nga xam ne moom ngay dundee dina tax ñëpp respecté la dina tax yow ci sa bopp tamit nga respecté sa bopp beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxaat ni kenn ci yéen du lekk aw ñam mukk wu gën mu lekk ñam woo xam ni moo ko liggéey ci loxoom moo ko liggéeyal boppam nee na nit du lekk lu gën nit munta lekk ba mukk nit munta lekk lu gën mu lekk loo xam ne lii wóor na ko ni ko moo ko ñaq li nga xam ne yaa ko ñaq ñu fay la ci wala lu mu ci mën a doon nga dem jëndee ko loo xam ne loo dundee la lekk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mënoo lekk lu gën loolu bu mukk na ngeen xam ne tamit yonent yàlla daawuda alayhi salaam yàlla daf koy joxoon métier muy liggéey di dunde yeneen yonent yi tamit noonu di dañoo amoon liggéey boo xam ne moom lañ doon dunde kenn ku nekk dégg nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni def na commerce kenn ku nekk dégg nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni sàmm na kon nag góorgóorlu na ba am ay métier Moussa tamit dégg ngeen doon na sàmm kenn ku nekk ci ñoom rek ci yonent yi amoon na métier moo xam ne moom la ko yàlla booleeloon mu wàccaale ko fii ci kaw suuf di ca góorgóorlu kon nag li gën mooy kenn ku nekk di jéem a wut loo am di jéem a góorgóorlu ngir wut looy dundee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ba léegi ni yàlla daal dafa bëgg koo xam ne jullit boo xam ne dafay wut métier jullit boo xam ne dafa am lu muy liggéey waaye xëy topp jàkka yi
xëy di yalwaan xëy di agressé xëy di sàcc te dara dalu la yaa ngi doon magum jëmm war ngaa mën a góorgóorlu pour defar dara sa réew war ngaa góorgóorlu pour defal dara sa bopp war ngaa góorgóorlu defal dara sa njaboot war ngaa góorgóorlu servir dara timit sa borom subhanahu wa taala waaye yow dangaa judd rek bëgg a doon am yambar def sa bopp am yambar bàyyi gaa yi ñu doon ay jàmbaar bul nangu nit gën laa doon jàmbaar nit da ngay nangoo am courage di góorgóorlu am fulla ca la ngay def am jom ca la ngay def waaye ñàkk jom baaxul. am na bu ñuy wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi benn bis nee na saxaaba yi daal di xool benn waxambaane benn grand boo xam ne yaram waa ngi dëgër mu am kàttan nag waaye nee na dafa teel a xëy di dem bi ñu ko gisee ñu daal di ne kii day mel ne rek ñu ne waaye kii moo torox kii de moo ñàkk fayda kii moo ñàkk fulla bu fekkonte ne day kii de torox ne kii day alku na bu fekkonte ne waxambaaneem gii bu fekkonte ne njàmbaaram gii dooleem ji kàttanam gii bu fekkonte ne dëgëram gii daf ko def ci yoonu yàlla bu ko defoon ci yoonu yàlla day kon day moo gën ci moom ay yoon ñun mu mel ne rek ñu ne kii day ku torox la njàmbaaram gi ak dooleem ji ak waxambaaneem gi amul fu mu koy def waaye mënoon na koo def day ci yoonu yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen wax loolu ndax bu fekkente ne waa ji dafa génn di wut loo xam ne moom lay dundalee ay doomam yoo xam ne doom yu ndaw lañ muy wut lu mu leen dundalee ay xale dafa amul njaboot di wut lu mu leen dundalee na ngeen xam ne kooku mi ngi ci yoonu yàlla dafa mel ni kuy jihaad ci yoonu yàlla mu ni leen bu fekkente ne dafa génn ngir wut lu mu dundalee ñaari waajuram yoo xam ne ay mag lañ na ngeen xam ne ba léegi dafa mel ni kuy jihaad ci yoonu yàlla bu fekkente ne tamit waa ji teel a xëyam googu dafay teel a xëy pour wut lu mu dundalee boppam na ngeen xam ne tamit mi ngi mel ni mi ngi jihaad ci yoonu yàlla bu fekkente ne dafa génn nag di ngisal génn di jaay puukarewu di jaay man nii laa tool di jaay ngandalu na xam ne mi ngi ci yoonu seytaane kon gis nga yem njëkk tudd yëpp tudd na ko yooyee yëpp ma nga ci yoonu yàlla bu jugee di wut lu mu dundalee njabootam mi ngi ci yoonu yàlla bu jugee tamit di wut lu mu dundalee moom ci boppam mi ngi ci yoonu yàlla bu fekkente ne tamit dafa jug di wut lu mu dundalee ay waajuram ba léegi mi ngi ci dañ koy jàppee comme kuy jaamu yàlla waaye bu fekkente ne rek dafa jug rek di ngandalu di jaayee ni man nii laa toll ak man nii laa mel mu ngi ci yoonu seytaane te seytaane moom kenn ku nekk xam na ko moom picc mu lakkitaat la daa bëgg morom safara la jëm morom lay wut kuréelam lay wut ñu mu àndal lay wut dem safara yàlla bu ko yàlla may réussite yàlla bu mu yóbbu kenn safara moom seytaane kon nag bu ko wax ne bu ko defee ñu tegati foofu suñu baaraam di wax ne ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh